lan moo tax kaay danse yi amul solution rek ngeen may envoyé man comme ko dëgg liggéeyu jàmbur dee leen ko zirik daa am ko ñëw raconté ma histoire am ne ma uurul dama la bëggoon raconté sama histoire nga partage ko ak sa communauté bu ko defee ñu wax ma ci seen avis parce que damaa réer man ko vas-y ma chérie ñi ma yàlla booleel maak ñoo mayam loo wax ñu tontu loo indi dañ lay wecc dag nañ ngaam te ñeme nañoo topp kaa ma ne ko vas-y ma chérie raconte ta vie mu daan ma ça va uurul ay ne ci loo nekk damaa am lu ma dal lu ma tiis ma bëggoon ko partager ak yow ak sa communauté pour ngeen jox ma seen xalaat s'il te plaît def ko dans l'anonymat ndax peut-être nit xam ma ci say contact lu leer dañoo bëri macha allah damaa juddu ci famille halpulaar ba pare pas moderne culture ak diine dañ ko fonk sama papa nekk koo xamante ne ni mat sëy par la force nga am far ak nga ñàkk ko 18 ans mu maye la ndax nee na bëggul gàcce sama sœur yëpp moo leen maye sans leur avis moo leen tànnal maye leen ñu sëyi par la force ay parents yi tamit nit doo ko bàyyi mu tànn ki mu bëgg sëy moom te yàlla tax boo bëggee mu sëy fa lu baax yàlla baax na ndigal waajur jëfe waaye yenn saay tamit man nag may caat bi ma amee 15 ans dama am ku ma doon génnal te kenn xamu ko sama famille dama ko doon nëbb sama xaritu mag la yaa wow bët wala mooy pédophile bi yàlla baax na ñu nekk ba ma am 17 ans sam papa bëgg maa may sama cousin bien vrai que bi mel na ni mu war a mel mais malgré tout ça man ki ma amal 2 ans moom laa bëgg mais terewul waxuma dara sam papa sama cousin bi yor na ma téléphone mooy jënd yére mooy jënd dàll mooy jënd cheveux mooy jënd lépp lu ñuy defal ko rek moom ma koy defal ma daal di ne jarul kon ma di ko wax sama copain bi diggante xàcc ak dóor lu nekk xeet na ci 1 an bëri na xëy na sama cousin bi dellu gannaaw ci li muy dox ma chérie yaa neex de yow di lekk te naa dina dellu gannaaw man wala fan ndeke de sama cousin bi sax soofu ma ndax rafet na xees na te mu ngi may tëddal te def nañ ay appel vidéo envoyé na ma li ci tubayam moomin ngay waxal yii bu ko di mentionné kenn du ko wax woo ngeen bu torop ci tubéy bi baax lu baax la yore mais xaw ma quoi choisir ndax ñoom ñaar ñëpp laa bëgg xool mënta bëgg ñaar ma chérie kañ nga nekk polygame loolu góor rek la ko yàlla may génnal ci li nga ne ñoom ñaar sax man mën naa comprendre peut-être sa xol yaatu bëggoo kenn mer mais xool bi ngay xool soo ko bàyyiwul doo màggetaale ba ci kataraat nga jëm falaayam nag ngeen ay mbiru xool trop léegi sama cousin bi ni day yónnee pour takk ma sama papa mettre ma la pression comme ni mu ko daan defee ak samay sœur ma daal di nangu léegi ma dem sama kër copain bi xam ni yàgg nañu man ak moom ma di ko wax mu jooy ni dama ko woor ma waatal ko ni ko moom rek laa bëgg sama papa laa xamul nu ma koy def ndax ndigalu waa léegi bi muy jooy man aussi sama xol fees ma ni ko mun naa laa waatal ni yow rek laa bëgg damaa amul pexe rek mu ni ma lan moo may wan ni bëgg nga ma li nga ma def nii yàq nga sama xol te dootuma bëggaat pour wan ko ni dama koo bëgg te du ci man lépp topp ndigalu waajur rek la moom ci moo ma ci dugal topp ndigalu waajur nee na moo ko ci dugal pour wan ko ni moom rek laa bëgg sama àdduna ma jox ko sañoo lii de yow pour wan ko ne ndigalu waajur nga jox ko sa bopp pour wan ko ne bëgg nga ko moo tax nga jox ko sa bopp man dina am cardiaque atum ren de barke alxuraan bi ma ñibbisee sama kër ba tëdd sama xel dem ci def naa lu musul am ci sama famille ma tiit ma chérie sa fit bi dawagul day dox jox sa bopp góor pour lan pour mu xam na kaa bëgg yàlla baax na xaw ma sax lu ma la war a wax man ba ci yàgg sama xel dem ci virginité artificielle bi man le temps que sama jëkkër di ñëw Sénégal comme benn yoon laa ko def dinaa tëju bu ko defee ma jënd ko suturaal sama bopp recours original ngay jaawaleeg faux original ak faux yàlla baax na kay léegi woon si ba ci réception bi ma jóge salon ba toog rek sama jëkkër dugg ci bâche bi ndekete biñu ne suba la sama mariage la ñëw pour defal ma surprise bi
te man dama jàppoon ni buñ ma takkee balaa moo ñëw Sénégal ma defaraat sama ndaw. bett na ma suba lañu war a dem dindam yel mënumaa nelaw urul nu may def ma chérie man miy nettali sax mënumaa nelaw je te le jure. lu ma ci xam man xaw ma sax lu ma la war a conseil aw ma ci conseil barke alxuraan aw ma ci conseil gars yi waxal leen ak moom ci commentaire yi comme nee na naa ko partage yéen ngeen jox ko seen avis man de samay xalaat da cay jeex ku ci am avis. diis na metti na àttanuma ko sama xel bi àttanu ko bu ngeen ma koy envoyé te dee ko bind en français man olof bi mënu ma ci dara su ma koy wax fii damay mel ne xale buy jàng liir dimbal leen ma dee ko bind en français dégg ngeen da ngeen jox xale bi solution parce que man je suis choquée.